aca top 5 Thiès Diogoy Sarr Diogoy numéro 2 waaw waaw top 5 bu Thiès ndeysaan gaa ngi noonu l'entrée de Ndiol Sana Ndiol la Joola ak Kaolack waaw waaw Ndiol samp na béjjén Ndiol bu Sana ndeysaan moom ngeen am noonu fii ci cœur de ville bu Kaolack ndeysaan Ndiol la Joola delsi waat na fi ndeysaan ginnaaw bu ñëwee fi si lambu gàmmu gi lendemain gàmmu moom Toubacouta la woon tey ñëw na daa mel ni poids léger la ñëw moom Ndiol waaw waaw moom sa Senghor ya 30 bu Koundam waaw waaw kooku 30 la borom Koundam Ndiol la Joola Ndiol la ngay tëj ndomba la Ndiol koy tëj ba dooma ci boole Ndiol Toubacouta Senior waaw waaw Ngel Jon bu Mbuurang ca ginnaaw waaw waaw goni Ndiol Sana oy la Joola waaw waaw Ngel Jon bu Mbuurang ca ginnaaw Ndiol Sana dugg si na Ngel Jon dugg si na Ngel Jon bu Mbuur Toubacouta Senior Ngel Jon bu Mbuur waaw waaw parce que Ngel Jon boo ni sama gaay yi Ngel Jon bu Mbuur a ngi noonu waaw waaw 100% bi ndeysaan 100% général bi ngeen koy am en même temps général bi Ngel Jon bu Mbuur a ngi noonu sa porte ba ndeysaan général bu Koutaal waaw waaw Toubacouta Senior bëri yaa nga mel ni pepp dugub bu tuur waaw ñoo ngay dugg seen doom waay waay waaw waaw Ngel Jon bu Mbuur ndeysaan nee na ñu seetaan